xamul ak mujjam nan lay demee bu nekk ci àdduna sukuraat nekk ci kanamam te xamul ci nan lay deewee ci wan melo tëraayu bàmmeel nekk ci kanamam war naa delloo si xelam ci yu bari te dund ba noppi dund gi li ci ëpp di perte lu jaram mooyoon la yàlla na ko suñu borom fegal te nit àdduna ji li mu gàtt gàtt li soxla yi bari bari li bëgg-bëgg yi bari bari li dund nit di gàtt gàtt ci la lay fàggoo sunu ëllëg te ku fekkonte ne yàlla may na la ngay yër ëllëg na muy demee dootoo néet benn minute ci sa dund nga sànq ko fi mu toll nag seetaane dafa bari doole bëgg-bëggi àdduna bari nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo ak lu muy ittewoo ba dañuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ suñ dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ci te ñu ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahmatu fu ñuy waxtaane gaañu baax ñi yërmande yàlla day wàcc rawatina fu ñuy waxtaane yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ndax moom day buñ fi ñëwee ba ñu fi jóge lu xett li nit ñi rek la fi doon liggéey ndax moom lu ko musal lu ko rawale lu ko am may li mu bëgg lépp am na ko ba noppi waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara asri la dallaahi fi yadi ba suñu borom yëkkatee nasub jaam ñi teg ko ci loxoom it doyloowul kàttan gi ko yàlla may nga xam ne yënguwul fenn fu mu toll daf daan waare di fàttali nit ñi seen ëllëg di ko bind di ko wax di ko jëfe xuus ci boromam ba nga xam ne xool ko rek ak jaamu yàlla la xam ne xol boo xam ne bët yemu àndal ne na ko jàkk dana amul jajju dana amul tiit waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane di tombam yi di rëddam yi di yee nit ñi boo fa masaan jógee da nga toog ay weer mel ne yaa ngi jànloog moom tiit mi nga tiitoon sa xol bi dañ bi mu dañoon ci lépp lu lay lor set wecc nga tàggoog moom diirub jamono xam ngeen ne nettali nañ ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaba yi ni ngeen di mel bu ngeen toogay fi man may waxtaan ngeen di ma déglu di ma xool day bu ngeen ko mënoon a wéyee da ngeen di àgg ci sell ak ci jege yàlla foo xam ne malaayika yi dañuy jaxasoog yéen di joxanteeg yéen loxo di nuyoog yéen di wax ak yéen kon bu fekkente ne dañu góorgóorlu bëgg lu baax bëgg lu nu xettali ëllëg lu nu xettali ci sukkuraatus ndee lu nu xettali ci biir tëraayu bàmmeel lu nu xettali ëllëg bu nu dekkee lu nu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba nu ne nañu dajaloo fi béréb fàttalente delloo si xel yi ndax xol dafa am lu koy namm te li koy namm mooy jataay yu mel nii ndax dañu ne benn jataayu waare moo ëpp tuyaaba téeméeri rakkaa yoo julli xam ngeen ni téeméeri rakkaa yoo julli boo ko sellalee am na njëriñ lool ndax sëñ Tuubaa nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Qasim kenn ku ci nekk bi nga fi jógee ba mu amul diir am na ñu la gis ci gaa yi yàlla yi laaj la ne la yow na nga def ci bàmmeel sa tuyaaba ju bari ji ni nga dëkkee woon jaamu yàlla ak wut ngërëmal yàlla ak daw lépp luy alak nit na nga def kenn ku ci nekk kàddoom mooy man de li ma jaamoon yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel ba mu des ñaari rakkaa ay rakkaa yi ma daan julli njël kon bu ñu la nee ndegam ñaari rakkaa koor dana jeex jihaar jeex tasaare xam-xam jeex sarxe jeex dimbilee jeex lebal sa mbokk jullit mu lot jeex taxaw ci aajoom jeex def ko ne sa bopp jeex di laa biiranteeg moom yooyu yëpp tuyaaba ya jeex bis budul ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn minute di julli ci njël julli am na maanaam kon buñ ne nag jataayu xam-xam jataayu waare jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole téeméeri rakka ku ko teewe war ngaa taatan sa xol ak sa xel dégg li ñuy wax jàpp ko boo fa jógee loo ci jëfe mu jëriñ la bu la yàlla mayul woon sax nga mën koo jëfe it waaye bi nga koy déglu
dugg na la te dégg nga ko bu baax tuyaaba la foo xam ne nag buñ fa demee dara du doy te benn minute bu nit pertoon ci bindam dana ko jooy ay at kon képp koo xam ne kii génn goo àdduna yaa ngi dund xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu yàlla sa xel mi mën nga cee root lu la jàjji sa xol bi mën nga koo setal def ko ci li gën te defuloo ko ba léegi rëccu ga dana metti lool kon nag bokk na ci li nga xam ne mooy sunu njëriñ te duñ ko rëcc mukk ñuy toog jataay yoo xam ne adduna ji alal ji bànneex bi lépp dañ koy teg ci wet delloo si nag sunu borom delloo si sunu ëllëg donte diir bu gàtt la it dana nu jëriñ te lu baax doomu aadama suñu borom daf koo bindee noo xam ne daanaka lu mu jéem man ko itte ju mat sëkk lu nit ko itte woo rek suñu borom dana ko defal fekk na nag lenn la laaj moo di ak way akuk takku ak way akuk takku moo gën ci jaamu yàlla ci ngeen di ci sëñ Tuubaa bi wax ci Masaalikul Jinaan li gën ci jëf yi te dina ci jëf ci nit ci saxal donte lu néew la it waaye waxtu wu nekk wu jotee rek mu def ko ndax mooy setal xol wa maa yusaffil qalba wa huwa maa uddi minhu wa in qullila qaala wal hakim bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ waxtaan nañ ko ay yoon jëf ji metti ci yow ji la naqari nga daan sa xol force sa bopp def ko mu ne ñu ko waxee rek ci koor ci ko foqale génne sa alal joxe ci ko nay julli ci ko tayeel muñ jataay yi bari yi ci ko tàmm waxtaani adduna di jëw di wax lu la warul sa mbërtal sa làmmiñ lu ñëw sa xel nga wax di dëkk di tudd ay jaambur soobu ci waxtaan wi soobu ci ba fàtte sa borom waxtu dana jot sax sa xel bi ca dem kooku ñépp di xalaat moo ëpp tuyaaba ci moom buñ nee nag axbaro bi fawq fikri saa ibadata sanati laazim taa wax nañu ne day toog ci sa béréb benn jamono bu gàtt di xalaat ni yow ba ngay ñëw indi woo fi sa bopp te moomu la dara ci sa bopp lépp loo jëfandikoo ak cër bu sax ci yow da nga layoog moom ëllëg moo ëpp doole at moo xam ne da ngay jullee ko woor te doo noppalu kon jullit ñuy war nañoo boole seen bopp fonk seen bopp mooy fonk lislaam mooy jullit bu mu doon rek nga ameel ko yiw foo ko mën a jëriñ ko fa fu ñu koy waxee lu dul noonu nga suturaal ko boo ko suturaalee suñu borom dana la suturaal yawmal xiyaam naka noonu wax ju rafet yoo xam ne da nga ko wax ngir bégal ab jullit tuyaaba ju xëjul fenn la naka noonu ñaari jullit ñu dëngoo nga jubale leen wala nit ku ñu tudd fu néewlu wax lu dul noonu ci moom nga wax ca lu rafet yow defar ko bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal sarax dana fekk juróom-ñaari fukki dee yu ñaaw dana yokk daraja dana dindi bàkkaar dana yombal jéggi siraat te loolu lépp bala ko nit kiy def day toog di xalaat ndax xalaat mooy jàjji nit mooy setal xol mooy fàttali yàlla ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk day wéy ci dundam rek ni baahima yi dundee bu xiifee wut lu mu lekk bu maree wut lu mu naan bu soxlaa yére toppatoo ko moog baahima yi yem képp du fàttali ko dara ci ëllëg te bu ëllëgee baahima yi gën ko aw demeen ndax ñoom kenn toggu leen jëf kenn bindalu leen bàkkaar amuñu ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfoon lañ fay jëriñoo ni nit ki kon war na wuteeg baahima yi te mooy muy delloo si xelam dañu ne woon nag gannaaw moom joxewuñu woon benn mawdo joxewuñu woon benn sujet te waxtaan wi kon ay laaj lay doon a def maanaam muqaddima bi muy maanaam introduction bu ko defee ñu delloo siwaat nag ñun ñëpp suñu ay xol te xam ne jataay bi muy mel ne jihaar
mu mel ne jihaar ci ku jéem a déglu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nekkal di borom xam-xam boo ko nekkul nekkal di kii sàkku xam-xam sàkku xam-xam nag nit ñi ñëpp noo ngi sàkku xam-xam fii nu toog ndax lépp luñ fi dégg ci sunu moroom nu jàpp ko parce que yéene jëfe kon am nañ daraja kii sàkku xam-xam wala nga bokk nekk kuy déglu rek te doo jàpp dara ba tey moo gën bañ koo doon wala boo mënul di borom xam-xam mënuloo di kuy sàkku xam-xam mënuloo di kuy déglu xam-xam buñ koy wax nga sopp boog ñi ca nekk muy ñeent manzila yoo xam ne boo ci mënul a nekk benn bul fexe ba nekk juróomeel ba te mooy ki nga xam ne du ko déglu soxlawu ko du ko yàqal waxtaanam du ko yàqal soxlaam du ko yàqal dara mooy kun aaliman aw mutaalliman awi mustaman aw kun muhibban li zawi waaye wala takunil xaamisata fa tahlika nu dugg boog ci laaj yi ñu fexe ba muy laaj yoo xam ne day am njëriñ loo xam ne buñ ko xamee ndax masala xam ko rek tuyaaba la xam ko rek jaar la jëfe ga nag ñëw di njëriñ lu yemewul fenn benn masala boo xam ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñ borom yërëm na benn jaam bu mu xam ne dégg na benn xadis ci sama waxtaan jottali ko keneen kon nga dégg waxtaan wi xam ko jëfe ko jottali ko keneen mooy njëriñ li gën a mat boo ko mun la jottali keneen nga xam ko jëfe ko boo ko mun la jëfe na nga ko xam boo ko mën a jottali keneen nga jottali ko waaye na la dugg kon bismillah ki nga xam ne mooy laaj bu njëkk bu di Serigne Talla Diop mu ne gannaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaanal Serigne Sambay mi nga xam ne nii moo bàyyi yitteem yépp ak soxlaam yépp ñëw fii ci ñun ngir wut lu nga xam ne nii moo ñuy xettali ëllëg yàlla na ko suñ boroom may san wu gudd lépp lu nga xam ne nii yéene na ko ci yoon wi yàlla na ko suñ boroom yombalal nim yombale lépp lu baax mu ne mi ngi laaj moom mi nga xam ne nii di ci laajaale sax mbokki jullit yépp ñun ñi nga xam ne ñun lañ tuddee moodu ñu jóge Sénégal bàyyi ay ndey bàyyi ay baay bàyyi ñëpp bàyyi waale fa ay yiw yu bari ndax nee na duñ julli jumaa duñ dem ci ab dëj duñ fekke ngénte duñ seeti ku wàpp wala ku gaañu ñun nan lañuy mën a fexe ba fii ñu ñëw ci réew mu nga xam ne nii du réewum jullit liñ fi indi woon aw yiw buñ ko yokkut itam nan lañuy fexe ba mu buñ ko yokkut itam nan lañuy fexe ba duñ ko fi bàyyi maanaam du wàññi ko. bismillah muur bi xanaa mooy ki jóge ci réewam mu sori ñëw ci réewi tubaab yi di sàkk wërsëgam lu mu dunde lu mu yore njabootam li mu faj ay waru garam ki fay ay boram joxe addiya sarxe dimbali ñu mu war a dimbali muy loo xam ne bu ko ci ni ko lislaam jëfe loo am solo la buñ tàmbalee ci li Seydina Omar radiyallahu anhu wax ne sol dàll weñ di wut lu mu dundalee njabootam ba dàll yi xar moo ko gënal di jihaar ci yoonu yàlla ba dee Sëñ Tuubaa dafa ne fa inna fil iyaali turqan lil jamil njaboot yoon wu jëm ci yàlla waxul yoon wu jëm àjjana yoon wu jëm ci yàlla ngi li ci gën a woyof mooy nga muñ yenn bi tegu ci yow te muy njaboot gi nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko mooy li ci gën a néew kon muñ gi nga ko muñ rek tuyaaba ju rëy la nga rafetal ko nag taxaw ci seeni aajo ak li ñuy ittewoo ak li war ci ñoom ba def ko jihaar la mu am na kon yow mi nga xam ne da ngaa jóge ci sa réew dem ci meneen réew di sàkkoo yenn yu rëy yu tegu ci yow ak yoo war a xam nañ koy jàppe bu fekkee da nga bëgg a jëriñu te doo loru ndax bépp jëf boo xam ne jaamu yàlla la du rëy nit mën na caa def lu dul noonu ba amee ca yenn bu diis nit ki bi muy jóg
jullit moom rawatina taalibe ndax taalibe moom dañ ne moomul dara moomu ko moomul dara moomu ko jullit itam moomul dara moomu ko ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne jënd na ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal jaaye leen ko àjjana rawatina nag taalibe bi ndax taalibe bi ñi sëñ Tuubaa fabe tànkam radiyallahu anhu teg ci tànku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la taalibe yi war a fabe seen tànk teg ko ci tànk saxaaba yi di leen roy bu fekkente ne dundal njaboot wadd ko sàmm ko yar ko yoon wi àggale nit ci yàlla la bu ko sellalee bu ko sàgganee itam toppat yañ koy topp ëllëg noonu la diise ñu seet kon móodu bi ci ñuy wax móodu warugar yi ko war ci ñi mu bàyyi gannaaw warugar yi ko war ci moroomam yii fi ñëw di liggéey ak warugar yi ko war digganteen ak ñim fi fekk mu di tubaab yi te bokkul ak ñoom diine kon muy delloo ci xelam ci ne ña mu bàyyi gannaaw njaboot la boo xam ne suñu borom daf koo yëkkati teg ci aw loosam te lu ci manqué bu ëllëgee dana ko laaj ni nga xamee ne bu ca sonnee bu ëllëgee dana woyofal taxawaayu yomal xiyaam di woyofal tiisu bàmmeelam di yombal jéggi siraatam ndax suñu borom dafa ne ci xadiisul qudsi almaalu maali wal fuqaraau iyaali wal agniyaau wukalaa'i fa in baxila wukalaa'i ala iyaali adaqtuhum nakaali wala ubaali jullit ñëpp njabooti suñu borom lañu njabooti suñu borom nag gannaaw képp fu mu jox dara daf la koo dénk rek bu ëllëgee daf la koy laaj sant la ne la nga taxawu ci sama njaboot ji man suñu borom man mi moom alal ji jox la ko nga xam ne kon sa njaboot ji boo leen dul fàtte ci lu ñu dunde fu ñu dëkk lu ñu woddoo bu fekkente nag am na ay doom yu ndaw beneen charte lay doon ndax xale yi dañ leen a war a yar teg leen ci yoonu lislaam bu fekkee ne war nañ leen gannaaw war nañ faa bàyyi ñoo xam ne benn daañu leen jàngal seeni farata jàngal leen alquran loolu moom yenn la boo xam ne du ñu teggi ku mukk lu nu sori sori bu fekkente ne njaboot googu indiwuñ leen fi nu nekk nu bàyyi leen fa war nañu faa bàyyi ñoo xam ne ñun ci suñu bopp daanu fexe ba ñuy ittewoo yar xale yooyu jàngal leen alquran ndax doomu jullit yoo xam ne xamul lu muy jullee xamul lu muy woor mënula tari fatiha mënula tari saar te bu ëllëgee mu war koo layoo ki ko jur yan la boo xam ne moodu bu nekk fii ni mu war a toppatoo ndeyam ak baayam jox sëriñam addiya war na ëllëgi doomam ji mu bàyyi ci xelam ndax xaleel kat dañ koy yar nag am na lu bari lu ñu ci rëcc ndax dañu ne al madrasatul banina yaay mooy lekkoon bi njëkk nun nag bu fekkee ne nun mag ñi njëkkunoo yaru bu nu yaruwul xamuñu yar du nu mën a yare rawatina suñu jigéen ñi ndax suñu jigéen ñi ci seen bopp xaleel fi yar di tàmbalee dañ koo tuddewuñ ko tërbiya waaye dañ koo tudde irshad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis muy lekk ci ndab Abdullah ibn Abbas xale bu am ñeenti at nekk ci di wëndeel loxoom fu mu gis lu mu bëgg fab ko sex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul bismillahi wa kul mimma yalika wa tamahal booy lekk neel bismillahi te ngay yem ci sa kanam te ngay sàq bi ba mokk nga wanaatu xale bu am ñeenti at kon war na noo tàmbali di ko jubbanti di waxtaaneek moom itam ëllëg di waxtaaneek moom yàlla di waxtaaneek moom bàmmeel di waxtaan ak moom yooyu yëpp ndax xol lu fa njëkk moo fay sampu luñ fa jëmbat moo fay sax te la ca njëkk nee ñu xol bi ñu gën a yaakaar ak texe mooy xel bi nga xam ne yiwa ca jiitu te xol bi nga xam ne yiwa ci jiitu mooy xol bi nga xam ne bi boroom juddoo teel nañ koo xamal yàlla xamal ko ne ko diine am na xamal ko ne ko loo jëf dañ la koy fay xamal ne ko jub am na xamal ko ne ko dëng am na xamal ko ne ko boo dee wëndeelu xale yu bari yi ngay dajeel ci mbedd mi ak ci yeneen kër yi kenn yaru leen bu leen roy mu xam ne kon lu baax am na lu bon am na xaleel am na ni mag amee lu mu war a wattandiku ak fu mu war a dem ak ñi mu war a àndal ak ñi mu warul a àndal ñuy seet ñi muy àndal di xam ñan la
di seet fi muy dem gannaaw bu ñu ko jàngalee li war ci moom ba noppi léegi xale bi yaay ji ci boppam moom it war na ñuy waxtaan ak ñoom ndax bu fekkee ne danoo am diggante bu soree diggante góor ñi ak seen njaboot ba nga xam ne góor ñi dañuy wattandiku njaboot yi ndax dañu leen di sonal ak seen wax ju bari ak seen coow nu bëgg a mucc ci loolu di leen sori ñoom itam ñoo ragal nu rus nu ba nga xam ne bu ñu nekkee fi duñ am liberté bi ñu war a am pour jëf li ñu bëgg a jëf loolu day daal di doon ak yàq faw nuy jaxasoo ñoom di leen yee ci yooyu yëpp noonu suñuy waajur buñ dikkee fii itam waxtaan nañ ko ay yoon suñu digganteeg suñu moroom mi liggéeykat yi jógee ci réew ma ñëw fi nu rafetal suñu digganteeg ñoom def leen ay mbokk di yëgoog ñoom yu bari kenn ku ci nekk boole sa bopp ak say moroom ngeen xam ne jullit ngeen yéen a ngi jóge ci réew mu sori ngeen ñëwee fii da ngeen war a nekk benn di sottantey xalaat jullit bëpp boo xam ne xamal na moroomam lu koy lor mu wax ko ci sellal ci waxin wu nooy wu rafet ba nga xam ne kenn ku ne da nga wóolu sa moroom ndax gis nañ ne yu bari yoo xam ne yàqal nañu moo di ci anamug yar ndax mag ñi dañoo amoon xeetu yarin woo xam ne ku ci jógee nii tubaab yi yewwoo te jaaruñ ci lislaam nga xam ne seen yewwuti gi dañoo jàng adduna ba mokkal ko waaye jànguñu diine nga xam ne jekk nañu adduna mën a inventé lu ne mën a def luy indi xaalis mën a indi lu yéeme lu rafet waaye lu ñu développé li ñuy wax banditisme du fa jóg mukk ñiy rey nit di yóbbu seen alal ñii mere nit fay ku leen ko reyal ñi nga xam ne dañuy def loo xam ne lii day lor seeni moroom te bu leen dee jëriñ rek seetuñu la ca des nga xam ne diine ji ñu amul moo leen ko yóbbee nga xam ne lu ñu développé di naaw ci jaww ji di dem ci biddéew yi di toog fii di xam lay xew fu nekk di jàngaloog nit ñi xotti biir nit dindi jàngoro ji denc loo xam ne du yàqu mën a defar yooyu yëpp waaye mën a guñoo fexe ba dominer seen bakkan ba nga xam ne dëng-dëng yooyu ak yàqu-yàqu yooyu ak xeex yooyu ak xuloo yi ak reyante yi ak sàcc yi ak attekat yi nga xam ne dañuy dëng farak koo xam ne amul dëgg yooyu yëpp du dañ mukk ci ñoom ndax diine rek a leen manqué nun nag nu jóg nun xam-xam boobu ñoom ñu am ba mën a jekku adduna amuñu ko yar bi nga xam ne diine nu ko jox itam sunu mag ñi daan ñu ko yar nu wàcc ko fàtte ko buñ demee ci réew ma ak buñ xaw ma buñ ñëwee fi waaye bu nekkee ci réew ma télévision yi dina wan xale yu dëng sunu xale yi di leen ñee defe ne ñu civilisé lañu wala ñu mata roy lañu di watoo ni ñuy watoo di doxee ni ñuy doxe di waxee ni ñuy waxe nun noo ngi fii yëgunu dafa xew fuñ toll ñu ngi ci stade bi football tennis basket rugby lépp luy fo rek nga xam ne dañ lay romb jëm ci stade bi nekk ay groupe buñ ñibbisee kenn du nekk yi foo demoon ñu yaroon ak yar boobu ba noppi nag tubaab yi ci seen bopp xam ne noo ngi yàqu lu dimbali ñu ci yàqu bi ngir gën noo yilif ngir gën noo moom fexe ba du ñu yar suñuy doom nun ñoom nag ñuy yar seeni doom fexe ba njàng mi yàqu du ñu jàngal suñuy doom ñoom nag ñuy jàngal seeni doom fexe ba jéem noo def ay xar ak i bahima yoo xam ne dañuy not ba faw li am njëriñ ci suñu réew te amuñu xaral ak mën koo jëfe ba jëriñoo ko maanaam li ñuy wax matière première ñoom ñu di ko jël di ko manufacturer di ñu ko jaayaat du ñu gën a moom ba faw nun réew yi jullit ñi bi nu tubaab bi moomee sax danoo amoon ay xaali yoo xam ne ñooy àtte ci lislaam léegi àtte ci lislaam amatul jullit bu nekk ñi ngi koy àtte ci àtte tubaab ñu dem ba nga xam ne léegi li ñu waroon a jëriñ lépp dañ ko wëlbati mu di nu lor bëgg noo def ay bàyyi ma ngir gën noo yilif seetuñu ko du ñu delloo si xel mukk ci loolu du ñu seet suñu réew mi daaw ak daaw jéeg nam mel ak nim mel ren du ñu seet nit ñi mag ñi ak xale yi nu ñu soppi koo wet bu ñu jëm ndax ñi ngi gën a baax ndax ñi ngi gën a yeewu ndax ñi ngi gën a xam adduna ndax ñi ngi gën a am diine ndax xale bi mu ngi seet ëllëgam ndax xale boo xam ne jàngaluñ ko jàng daanaka xëy na yaruñu ko jàngaluñ ko métier amul diine. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek na nga ko am si sa YouTube directement wasalaam.